Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. Bismillah Alhaji Ahmed Aidara. Bismillah mbir maa ngay bëgg a ëpp loxo de est-ce que ëpp loxo ba pare termine yéene kaay ne dama ne la jàppal bàyyi li nga xam ne nag maanaam am na démb day xoolal ci diwaanu Kaolack waaw auto police ba ca boppam kon moo mbëkk Alioune Diouf la ilaha illallah gis nga ci Ndakaaru Ndiaye Diop ak ca Ziguinchor ak ca Kaffrine ak ca Kaolack waaw askan wa ca boppam kon dañoo mer ndax wàllum couvre-feu bi laa la wax daal di génn kon ca mbedd ma dama ne la Aly Ngouille Ndiaye ak préfet bu Ndakaaru Ndiaye Diop ma nga woon kon sur le terrain reporteru Zik FM ba kon ca Kaolack gële Farajaase ña ngay laam-laamee ne kon dañ koo tegoon loxoon de dama ne la armée ba de indi nañ ko nag renfort ñeent fukk ci ay doomu aadama kon teg nañ leen loxo ci diwaanu Touba fanweer ak ñaar ca diwaanu Kaffrine enquête yéene kaay ne doomu jàngoro ji de dama ne la daal na mbedd ma nag laa la wax Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la safara si kay daal dinay wër nag mbedd mi laas Ndakaaru Ndiaye Diop de ma ngay tàkk nag laa la wax ak émeute yo démb la ci ay quartier capital bi yu bare bari sax laa la wax donc sobri ne dëggantaan parce que Ndakaaru Ndiaye Diop de waaw safara si gis nga démb ni la dal na ca kaw couvre-feu ba laa la wax parce que Grand Dakar ñaari tali Grand Yoff Xaar Yàlla Médina ak Pikine de waaw xale daal dinañ koy jaxal kon démb ba mu jax laa la wax daal di koy taal léegi ko yéene kaay ne Ndakaaru Ndiaye Diop de ak banlieue ba waaw daal dinañuy fippu moo tax armée ba de daal dinañ koy woon ak renfort parce que démb Parcelles Assainies Pikine Guédiawaye waaw ñoom tamit amal nañ kon ay manifestation de ña doon ñaxtu de delloowaat nañ buum te mooy booy ga kon ca Tambacounda Kaolack ga Kaffrine Ziguinchor daal dinañuy dugg na kon ca mbir ma exclusive yéene kaay ne dama ne la askan wa de jël nañu bedd ma nguur ga ca boppam daal dinay génnee kon armée ba laa ilaaha illallaah réew mi kay fi mu nekk nii fépp ay tàkk nag laa la wax di jax-jaxi dëgg la parce que ginnaaw Touba ak Tivaouane ak Thiès Mbacké ak Ndakaaru Ndiaye Diop Kaolack de ña nga ca mbedd ma laa la wax maire bu Kaolack di Mariama Sarr këram ci boppam kon démb dañu koo taal allahu akbar la ilaha illallah maa la ko wax de dañu koo taal de Direct News de Aly Ngouille Ndiaye de ak ay préfet ma kii gouverneur am moo équipe ba mi de daal dinañuy remontada yéeg nañ ci kaw gaa yi ci région yi de sursaane waaye ne gis nga xama fan la gaa yi jëma na nooy noo day mujj nooy enquête yéene kaay ne de président Macky Sall ci boppam kay moo xam le ne danañu mujj nooyel mbir yi nag l'observateur ne dëgg la Macky Sall sax li ko ci jaaxal mooy lan moo tax ba mbir mi yéex na nooy gi lu tax mu yéex te Aly Ngouille Ndiaye waaw nee na bi ci boppam kon passé nañu ko lii wér ak lii corona daanaka neexoon nañu feebar bi kay léegi suuf rek la mën a jëm la solo yéene kaay kon dëggal ne ne na nooy la kilifay wax source année doomu jàngoro ji daal saay bu ñu xëy ma ngay gënd mi tidde mi ñu koy dudde parce que lu tolloo juróom-ñeent fukk ak juróom-benn laay wax ni la ci ay kaa yi bees démb la waaw fukk ak juróom-benn xamuñu fu ñu dëggee mbas ma cas communautaire fukk ak juróom-ñaar seen bakkan day maara day taali cas grave box boobu li ne ñaari junni ak ñeent fukk ak juróom-benn de am nañu corona ci ñaar fukki fan ak ñeent yi lé allahu akbar ñaar fukk ak juróom-benn ci ay doomu aadama dee nañ ca démb day bilan ba fa mu toll waaw ñetti junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak ñaar ñoo ko am ci mim réew ñaari junni ak juróom-benn fukk ak ñett wér nañu ñeent fukk ak juróom dee nañu junni ak juróom-ñett téeméer ak ñaar fukk ak ñett ñu ngi leen di faj béta docteur Xemes Ndiaye critique yéene kaay ne en tout cas dëkkandoo de ak doomu jàngoro ji waaw nguur gi daal mujj naa su ko jébalu de waaye corona ma ngay dox doxam ba kenn laal ko termine yéene kaay ne gis nga Sénégal gi bilaay mooy réew moo xam ne lu ne mën na fee xew nag laa la wax dëgg la yow ci jamono yoo xam ne crise ni mu toll ni lé ngay signé ay décret yoo xam ne maari de daal kenn xamul lii lan la honoraria gaa yaa ngi manifester teg nguur gi pression yow ci jamono joo xam ne yaa ngi jël ab maire Barthélémy Dias naan da nga koy convoquer police ngir ay sàcc téléphone waaw te jamono joojee nga may ab ay nëgg ni ko liberté provisoire waa joo xam ni kon ci wàllum phobie la doon yëngu Seydina Fall Bouga Seli te dañu koo jàpp kon loxo ci poos la main dans le sac réew mi quotidien bàyyi Bouga Seli bi la mu génn ci kaso bi de waaw am na lu cene de avocat am ci critique yéene kaay ne la ca nekk daal mooy Bouga Seli wàllu wér-gu-yaram moom ci boppam moo ko bàyyeetul ca kaso ba enquête yéene kaay ne phobie daal en tout cas lañ doon toppee Bouga Seli mi lée waaja génn na ca kaso ba libération yéene kaay ne gis nga Bouga waaw un cas à part non Bouga Seli cas spécial loolu la na ma kumpa li nga xam ne kon moo nekk ci liberté provisoire Seydina Fall Bouga Seli mi lée Bouga Seli mi nga xam ne liñ koy toppee daanaka moog rëy ni tayam mar d'Italie ay fait criminel la booy benn ñaar Seydina Fall Bouga Seli ba léegi ni la attaqueur bi dégloo ko di ci fond dossier déedéet bind nga ñeenti yoon ngir ñu bàyyi la juróomeel bi ñu bala yow koo xam ne dañ la may liberté te attaqueur bi dégloo la aya bi mag satala kurus yéene kaay Cheikh Mbacké gi segi ne waaye procédure bi dara soppeeku ci de déedéet critique yéene kaay ne xam nga ñoom Bouga Seli lañ leen di toppee waaw association de malfaiteurs trafiquant de faux billets allahu akbar libération yéene kaay ne ko may ma yeggali dossier Seydina Fall Bouga Seli mi lée complice yëpp ña nga ca biir kaso ba Seydina Fall Bouga Seli mi nga xam ne kon mooy cerveau bi mooy ndayu
bi ligi ñu génnee ko ci kaso bi waaye lii lan mooy ndeyam libération yéene kaay ne te Bougane Sely keroog bañ ko jàppee daa defe neen giraawaale wàllum corruption naan gendarme yi jël leen 10 millions yi lée nañ leen ko gérer wax leen man nañ leen koy gérer tribune yéene kaay ne déggoo ma de gis nga Sénégal gii mooy réew moo xam ne lu ne mën na fee xew nag laa la wax critique yéene kaay ne ko dëgg la xoolal ma Macky Sall ñi nga xam ne ay ndem si yàlla ay politique lañ deewoon nañ ci wàllum politique da leen a décalaat Abdou Fall mi lée ñu koy fal PCA APIX Ndeye Ramatoulaye Gaye PCA ADS L'Observateur ne Moussa Sy PCA port autonome de Dakar way Samba critique yéene kaay ne Lamine Sène dëggal nañ ne léegi nag mooy directeur général u IPRES 24 heures yéene kaay ne coowal ak ileeg Sénélec waaw dafa am lu ñu gis ak li ñu gisul évidence yéene kaay ne en tout cas contrat ba de dañ koy signé waaw présenté wuñ ko conseil d'administration bu Sénélec ministre ba yëgul premier ministre ba yëgul président de la république yëgul yéene kaay gi ne waa directeur u Sénélec bi de lan moo tax tamit muy signé ak israélien yi Cheikh Omar Sy nekkoon député ci laas waaw nee na nguur gi ci boppam gis nga littoral bi bu doon nit la nguur gi da koo dóor bal mu dee meurtre la nguur gi def ci littoral bi laa la wax Babacar Diop FDS ci yéene kaay gi waaw nee na koolu te gi doxoon ci diggante gouvernement bi ak askanu ci boobu moo jeex confiance amatu fa évidence yéene kaay ne coronavirus ki la tey ak nawet bi waaw opérateur privé yi ak stockeur yi waaw la ñu bëgg daal mooy ci wu ki la ak lay dem ta mbay ma buñ leen ko jaay nañ leen ko may l'observateur ne musiba mbaaba kumba bi amoon ci yëfu xale yi tey vidéo porno yi waaw ndekete am na ci ay xale góor yoo xam ne fukki at ak ñaar 12 ans la ñu am bokkoon nañ ca mbir ma ak ay xale jigéen yoo xam ne tey ay mineur lañ kaa dee moom daa daw mais loolu garaaw na mais ak lu mu garaaw bu leen di fàtte di ñaanal ñi corona te troisième mandat tam dañ ko fii tere boo paree ma ne la alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.